bismillah ci ëttu yëglekaay yéenekaay def lu baax tv.com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay tey nag le 1er septembre ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na daal ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës daal di atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk daal LONASE daal gis nañ ne daal def nañ daal lu am solo ñoom PMI laiterie nationale ñoom ñooñu daal gis nañ daal ñu defoon ay jeux concours yoo xam ne ñoom ñi nga xam ne daal ñoom ñoo ko gagné daal wax nañ ne daal danañ leen yóbbu ci course bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci le 1er octobre di Arc de Triomphe boobee mboolem kuy coursier mboolem kuy amateur mboolem ku bëgg fas di seetaan fas rek tey boo seenoon daal sa tànk tege fa ndax daal mooy course bi nga xam ne moo gën a mag ci àdduna bi mboolem dëkk yi nga xam ne moom la ñu dégg ñuy dëkk yi nga xam ne dëkk yu mag lañ te nga xam ne dara ñoru leen du rawante fas kenn ku ci nekk daal yaa ngi bay sa waar di xar sa tànk tubéy pour sa fas man caa qualifié pour man caa war a dawi en tout cas li wér te wóor moom le 1er octobre lañ koy daw en tout cas moom karak adulte yi ñoom ñoo koy daw ay groupe 1 ndaanaan yi dëgg mboolem course yi nga xam ne fas yi nga xam ne ñoo def performance dàq daw ci àdduna bi ñoom ñoo cee daje ñoom ñoo cee dawi mboolem fas yooyu cee daje kenn ku ci nekk war nga koo mën a raw en tout cas li wér te wóor daal moom di course boo xam ne daal course bu mag a mag la fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar. Moment extraordinaire, la 100e édition du Qatar Prix de l'Arc de Triomphe Tarnawa. On est la favorite Kazakh verte du Prince Aga Khan. Elle est côté corde avec la présence tout de suite en tête de la course du numéro 11, Hurricane Lane. Broome qui se rapproche à l'image d'Alen Queer qui se montre d'ailleurs brillant alors que la jument japonaise Chrono Genesis fait bande à part, galopant isolé tout à l'extérieur. C'est Baby Rider qui est pour le moment à l'arrière-garde du peloton côté corde avec le numéro 12, Siliway ainsi que Deep Bond. Et c'est donc Yuta Katake, le crack jockey japonais qui en selle sur Broome vient s'installer en tête devant Mojo Star à l'Anquer et puis la japonaise Chronogenesis qui à l'image de Golden Horn il y a quelques années se rapproche en dehors. À derrière n'est pas loin avec Hurricane Lane ainsi que la favorite Tarnawa qui vient toujours à la corde. Au centre il y a Snowfall alors que le japonais Deep Bond est en retrait avec Bubble Gift ou encore le numéro 12 Siliway, toujours Broome le numéro 3 qui est en tête de course. Pour le moment le train n'est pas aussi soutenu que nous pouvions l'imaginer avec Broome qui contrôle côté corde, à derrière à son extérieur qui est d'ailleurs brillant, la japonaise Chrono Genesis née au vent en 3e épaisseur, Alan Queer qui est 4e, Mojo Star qui vient ensuite côté corde, précédant le cheval allemand le numéro 1 Torquator Tasso qui est pour le moment 6-7e avec Tarnawa qui vient côté corde, Snowfall, Rabia sont un petit peu plus loin avec Deep Bond qui se retrouve maintenant dans le sillage du cheval allemand, Baby Rider toujours à l'arrière-garde et Bubble Gift qui est en dernière position. Et derrière maintenant avec une longueur devant Chrono Genesis et Oisin Murphy en 3e position, il y a Broome à l'Anquer et 4e devant Mojo Star, accompagné encore par le numéro 11 Hurricane Lane pendant que l'allemand Torquator Lasso se rapproche à l'extérieur. Tarnawa est toujours à l'intérieur, Deep Bond est là également devant Snowfall ainsi que Rabia avec Siliway accompagné en retrait par le numéro 9 Baby Rider et par Bubble Gift le numéro 14 qui est toujours en dernière position. Avec à derrière qu'à l'avantage, Chrono Genesis qui est 2e. Qui va remporter cette 100e édition de l'Arc de Triomphe. Son jockey debout sur les étriers, René Pitsoulek. Tarnawa sera 2e, la 3e place pour Hurricane.